leneen dafa mel ni tey horoscope bi dañ koy tëb. mu mel ni ba léegi horoscope bi pareegul na kon nag dañuy wax ci repère historique junju nañ leen ko sànq asumben ndax dangaa seeti woon benn waay buy wuyoo ci turu Maam Xaar Diouf Maam Xaar Diouf nag jot na dund ak Serigne Touba ay jéego yu bëree bëri te li ci gën a doy waar Maam Xaar Diouf moom nag dund na lu toll 118 ans asumben Thioub. jërëjëf Marie-Christine xam nga repère historique yenn saa yi ni ñu ko daan defee mooy dañ daan dem jël historien yi. waaye historien naam baax na ndax day gëstu li ci kayit yi waaye tamit ki nga xam ne dafa dund la ngay dem gëstu li ci kayit yi kooku tamit boo ko taalalee micro defe naa ne la ngay dem wëri ji mën na la ko indil la ci ay leeral yoo xamante ni si yow sax daanaka daawoo ko ci natable ci mbir moom loolu moo taxoon ñu dem seeti góor gi Xaar Diouf góor gi Xaar Diouf nag Marie Cheikh Tidiane Serigne Ousmane mu ngi dëkk ci dëkk boo xam ne ñu ngi koy duppee Yaar Guy mu ngi nekk digganteem ak Bambey toll na ci fukki kilomètre ak benn li dox diggam ak Diourbel ñaar fukki kilomètre la ak benn góor gi Xaar Diouf nag boo gisee ñu dem seeti ko ngir waxtaan ak moom dafa di am na foo xam ne jaar na fa ak kii di Cheikh Ahmadou Bamba góor gi Xaar Diouf nag ay atam buñ leen nee weesu na téeméeri at ak juróom fukk ak juróom-ñett yaakaar naa ne am na fuñ ko teg ndax ci lim ñu dénk ci ay kàddoom nee na bi Serigne Touba di dem géej maanaam 1895 moom fekk na ko muy tëb ëkk maanaam ñoom ci mag buñ la nee fekk na ma may tëb ëkk boobu fekk na ma nekk ndaw dëgër naam tolloogul woon ci digg doole mais jamono yooyu mu ngi doon yëngatu ci wàllu mbay ak ñoomin seen ak bëreeg ñoomin seen ci waxtaan wi nga xam ne seq nañ kooku ñoom ñu lal ko ci ay pàcc yu bëri dellu si na ci lu bëri ci ni mu nekkee woon ak Serigne Touba li nga xamante ni si moom moo doxoon ak Serigne Touba ba pare jéem nañoo defal li tubaab di duppee ab description ci nga xam ne moom mooy Serigne Touba ndax ñu bëri Serigne Touba kaala gi lañ ci xam ak photo bi nañ ko daggee noonu mais moom gën na cee indi yaatal bu ñu dellu si waatee ci atam yi nag ñu waxaat ko nee na 1895 fekkoon na ko muy tëb ëkk kon ce qui veut dire que bu ñu yemale woon nekkinam ci 1895 rek am na téeméeri at ak fukk ak juróom-ñett. dañ jàpp na rek neever la. merci beaucoup neever la dañ koy déglu rek ci pàcc bu njëkk gi mu leeral ñu atam yooyu lay waaye tamit nekki na mag Serigne Touba ci Diourbel. boobu mën na maa bëri laa wax boobu ponkol laa. tëbi ëkk kaay boo déggee tëbi ëkk di daw di dem di tëb mooy tëbi ëkk booba moom mag laa lool booba maa jiite gune yépp bu ñuy bay maa jiite man 1926 ci laa jublu penku man dégg nga xam nga loolu waaw 26 damaa jublu penku ba ci diwoon si sëñ Touba nelaw di 27 sama baay moog sëñ Touba nelawandoo 27 ndax sama sëñ Touba nelaw na ba suuni ñoree saaño yi ñu di def pepp booba la sëñ Touba nelaw booba daal mag laa moom wax dëgg yàlla ndax mooy atam pisteb gaawaan ba boo dégloo ma wax la li ma doon def ak moom ci yéen njaari moom sëñ Touba bi mu ñibbisee ci géej gi ma wax xam nga booba Touba la daa nekk fu ne léegi bi mu ñibbisee njaarim la toog ba ni mu nelaw njaarim la nelawe dematul fenn dégg nga bu nu xëyaa fajar teel la ñuy jóge fii dox dem njaarim bu nu demee gis nga buntu jumaa jaa ngi nii de kër gaa ngi nii ñu def barrière ci diggante bi nii barrière boo xam ne bi kenn mënatut a jëm ci dugg ci jumaa ji kenn mënatut a dugg kër sëñ bi barrière boobu dañu koy tëj saa boo xamee ne nit ñi ñëw na wër li wër jumaa ji jëpp ak barrière bi 10 heures tàkk booba isin bi bu 10 heures tàkk sëñ Touba day def tëll ñu ne tëdd leen sëñ Touba ngu ñëw na
ñépp tëdd boo ko bëggee gis bu baax laa la wax nii ngay def say goxo ci say gët waaye bu seeni bët ñeentee day mel ni ampoule lañ la teg ba teg dootoo mën a gis nga xam ne day jóge ci biir kër gi nag jëm si ci nit ñi ñu ne tëdd leen seen Tuubaa ngongu bu ñëwee dañuy tijji barrière bi dégg nga bu ñu ko tijjee mu dugg taxaw dina taxaw waxtu jublu penku yoon téere baa ngi ci loxol càmmoñ bii kurus gaa ngi fii mu taxaw ŋàbb ko nii jublu penku bu taxawee taxaw ba xam ne ñëpp xam ne taxaw na waxtoog lu topp mbaa waxtu du wax ak kenn du ko wax moom daal téere bi lay ŋàbb kurus yi bu ñëwee day toog ba xam ne toogam jot na mu daal di def ni wëndeel bopp bi mu ne ñaanal na ñëpp mu daal di wàññeeku génn dërëm yi nguur yooyu dañ ko woon kenn du ko jege kenn du ko laal moom du laal xaalis dañ koy sànni ci biir mu taxaw rek ñu di ko sànni ci biir di ko sànni kenn du dugg ci biir lu du sant ki nga xam ne mooy bëkk néeg bi ba mu tawee ku fa jëkk dangaa buub xaalis yi nguur di ba doyal ndax day suulu dangay ñëw di tànn bu tawee nag day génn weex tàll nii nga ñëw di for waaw booba boo amee dërëm boobu mën nga cee jënd yaari nag aku fas ci dërëm bi di ci wodd sa waa kër ñu di ci lekk ba déwén ci dërëm bi su ko defee bu nu siyaaree ba xam ne ñibbi jóg na ba def la ca kër ga nu ñibbi si fii bu ci àjjuma daanu jëlu dem daal di kër ba la daa yooyu laaw bay yett moom la daa sol de booy dox nga dégg mu kokket ñëw ñëpp a koy gis muy waaxu dikk nga dégg kër ba ñu naa kokket kaala gi moom daa muuru rek da ko daa muur bu muur sikkim beeg baat beeg lépp da daa muuru moom dara kenn du gisal dara te nga loxo yi sax feeg defu nii di ñaanal nit ñi def nii te nga loxoom doo ko mën a gis lépp da koy muur day jot seet yi da koy muur ba dëgg lu weex nag rek la daa yor weex tàll du ko am yàq man de daa naa ko gisal sama bopp man waaw waaye du wax ak kenn man de jóge foofu ca pàkk ba mu newoon ñëw ne wax na ma dégg déedéet kenn mënu ku la ko wax day waxu dëgg ba léeg-léeg nit ñi ne jël yëpp tëdd ndax yéem ko laal yéem ko rek ni mu mel mu ngook mu nekkoon góor gi Xaar Diouf mu indil ñu waxtaan wu yaa woo xam ne seq nañ ko ak moom aljuma ji génn lépp nag mu dellu siwaat ci nekkinu Serigne Touba ca Diourbel ak na mu doon doxaleek nit ñi nga xam ne ñoom ñoo doon nekk ak moom saa su ne mu mel ne góor gi Xaar Diouf at yi bëri na téeméeri at ak fukk ak juróom ñett ak lu topp waaye mu mel ne xel maag dat yaag lépp a ngi ci biir xel mi ba tey. Soxna Astou comme ni nga ko waxee moom biñ ko dégloo souvent suy wax ci Serigne Touba dafay faral di wax noppi bi mu doon faral di noppi maanaam silence bi loolu lan moo ko waral. tekk gi góor gi Xaar Diouf Cheikh Tidiane dellusi na ci anam gu bëri ndax saa su ne ci biir waxam day daan wax dafay indi tekkaaral gi nga xamante ni si Serigne Touba nekkee woon nag ak ñoom mais tekkaaral googu nga xam ne Serigne Xaar Diouf yëkkati na ko boo xoolee ci li nga xam ne Serigne Touba da koo bind da nga ciy gis ay firnde ndax boo gisee téere bii di Masalikul Jinaan maanaam les itinéraires du paradis yoon wi nga xamante ni si mën nga cee jaar ba egg ca aljana Serigne Touba def ci wax ñetti mbir yoo xamante ni si saa su ne mën naa dox diggante nit ak boroomam maanaam nee na lekk
gu bëri mën naa dox digganteem ak diggante nit ak boroomam nelaw bu bëri mën naa dox diggante nit ak boroomam waaye tamit wax ju bëri mën naa dox diggante nit ak boroomam xëy na loolu nga xamante ni si fësal na ko si biir Masaalikul Jinaan dellu siwaat ko ci nekk ni nit bi nekk ni jullitam nekk ni jullit ngir tegu ci yoon wi nga xamante ni si moom moo lay dugal aljana moom moo indi xëy na tamit mu bëri woon retraite spirituelle ndax retraite spirituelle gisoon nañ ne ci yoonu Serigne Touba dafa doon dellu si saa su ne maanaam beru dem ci bërëb boo xamante ni si wóor na ko ne dina mën a jaamu yàlla ni mu ko bëggee waaye tamit wóor na ko ne ñetti mbir yooyu nga xamante ni si moom lay ŋàññi mu di wax ju bëri lekk bu bëri nelaw yu bëri bu demee ci bërëb boobu yàlla dina ko ci mën a musal ñu des ba tey ci góor gi Maam Xaar Diouf eggale waxtaan wi nga xamante ni si seq na ko ñun waaye bi yoon mu dellu si waat ci mbiru retraite spirituelle boobu nga xamante ni si wax nañ ko amoon ca Jurbel am ci ay diwaan yu bëri waaye tamit mu wan ñu loo xam ne Serigne Touba wala boog Maam Thierno da ko dénkoon lépp nag ci liggéey boo xamante ni si liggéeyal nañ ko mu mel ne barkeelu bi fay bi ñëw na bismillah. bi mu ne njaareem bi mu ñibbisee ba dem njaareem ba ne njaareem ba ne fa dem fa pàkkab jumaay Tuubaa nga néew ga nga xam ne moo ne fa armeel ba am ba tey néew googee booba ca lay wéedu réer nit ñi réer na lu mat juróom benn fan juróom ñaari fan xamuñu fu mu ne ñu wax ko Cheikh Ibrahima kon de ma ñëw wëri yàlla Cheikh Ibrahima jóge njaareem dem di wër ci àll bi booba bukk yee gaynde yaa ngi ci àll bi muy wër di wër ba nga xam dox na ba yàgg mu daal di seen Sëñ Tuubaa mu wéedu ci néew jublu penku mu ne yàlla ngee yuuxu boo ko faa jiitalee indi at ko njaareem booba jóge na ci géej gi ba noppi néew googee fa la ñu ko denc ba nga xamee ñu ngi koy denc fa la ñu ko denc waaye nag ba ñu koy denc ba muy nelawi góor na nga xam nga ñu góor àll bi ba ñu ko góoree ba jot fa néew ga dañ koo góor fekk nun ñii nooy bay ñax mi yàlla xam ne boobu maa ngi ka gopp nooy bay ñax mi di bay boom daaru mu ngi taxaw fii sax ma paatu si la taxaw fii bu ñu xëyee dañu ci yendu ci àll bi ba ngoon jot saa bu gël déggee ginaar yi sab rek ñu jógu ñoom ca mbay mi di bay ko gor bay digi jumaa ji rek lañu bay waaye booba àll Tuubaa bi kenn bayagu ko kenn lépp a gott la kël bi ne ku ko ŋàbb rek sa aajo faju na àddina ak àllaaxira Sëñ Tuubaa ko wax këll bi noo def ba jote ci kël bi maa dem ba ca laa baye fa mu koy yette ma jënd ko ci suuf bu xonq booba dañuy bay pàkkab jumaay Tuubaa ji man mii maa ko def de maa ko jënd booba ak léegi 35 la ba léegi Sëñ Tuubaa de li mu ci ñaan mooy bi mu réeree te la wéedu woon toog fa te la doon wéedu de ba bu réeree te jumaa ji te foofa ñu ko denc tey fa la këll ba newoon wala néew ga nekkoon te la ñu koy yette boom Daaru Musti ne képp ku di taalu te bëgg dara na nga wut ci këll yi subu xong lay jar ñu yett laa bay yett ñu dem di ko jënd ci ñoom di ko denc waaw barkeelu leen subu xong tooy yi lay doon moom la ñu jënd këll su booba jarul dara kenn jëndu ci tus barkeelu leen sëñ bi moonoon nañu ko ci wut ku ci am barkeelu lépp loo ko fajoo mu faj
mu ngoog këll boo xam ne 1935 la woon dara jotu ko maanaam ni këll bi nekkee moom itamit góor xaar kii di góor gi xaar Diouf noonu la nekkee naam yaram wi magal dikk na waaye mu mel ne Marie Christine xel maa nga fa ba tey ndax ku lay wax mbiru 1926 am tey téeméeri at ak fukki at ak téeméeri at ak fukk ak juróom-ñett di la wax ay date di la wax ay bés mu mel ne kooku am na yàlla lu mu ko may. kooku am na yàlla lu mu ko may Astou Thioub ndax gis naa si ñoo xam ne amuñu sax téeméeri at commencé nañoo naax mais kii at yu mu dund yëpp ba léegi teewul yu bëri fàttew ko mi ngi ñu ngi koy jàngalaat mais benn man daam lu ma jaaxal trop parce que këll gi kooku gi gis xam ne yàgg na loolu moom nan la def ba denc këll gi ba jamono ji Marie wax na ko këll bi 1935 la woon ba tey waaye mu mel ne këll bi moom mooy trophée maanaam bu ñu ko duppee trophée dafa liggéeyal ci yoonu Serigne Touba moom ci ni mu ko jàppee ba ñu baaxee ko këll boobu nag mu ngi ciy faj ay soxlaam ndax nee na këll bi lu nekk am na ko ci kaw suuf ndax këll boobu nga xamante ni si moom lañ ko joxoon ginnaaw bu mu liggéeyee Serigne Touba ba pare waaye Marie këll bi moom ni mu ñafee woon ba ñu jox ko noonu la wéy di ñafee ngir denc ko nee na la 1935 lañ ko jox ba tey boobu ba léegi mu ngi koy sàmm waaye nag léegi mag dikk na ba ci muur na tànk yi am nay jafe-jafe ngir dem beeg dikk bi waaye mu mel ne maam xaar dafa am secrétaire bi mooy ki nga xam ne moom la ñuy découvrir wala bu ñu ko Vieux Diouf mënee may mooy ab sëtam la nee na xaritam la nee na lépp loo xamante ni si moom mooy dencukaayam moom la koy jox moom bi mu làmbee ba daj këll bi dafa nañu lii fu mu jógee ci lañ ne ko xaar mu ndaw moom moo ñu jox këll bi donc xaar moomule moom moo xam dencam xaar nag moom mooy homme de confiance su maamam ndax bu weesoo këll bi nee na xaalisam sax bu ko amee xaar lay jox mu wàññil ko jox ko mu dencal ko ndax nee na mag ñi koo ci jox ne ko wàññiloo mu roppat ñaar ba pare nee na lii la fekk na la nga ko joxoon yow xamoon nga bu baax ne ëppoon na loolu donc xaar mii moom mooy homme de confiance am moom mooy ko képp koo xamante ni si lépp lu mu am ci àddunaam moom la ko dénk donc këll bi tey naam boobu ba tey moo ko doon dencal boppam waaye mu nekk nii xaar la ko jox waaye këll bi nag leeral na ko nee na ay milliards taxu ko faa jëlee kër gu rafet taxu ko faa jëlee ndax dafa ñàkk ba am këll boobule ñu des ba tey ci at yi Marie Christine ndax wax nga ko sànq Cheikh Tidiane tamit saytu gi def nañ ko at yi bëri na mais terewul ba tey mu ngi dese am xelam moom nag bi ñu ko laajee nee na yenn saa yi dina am ay yenn ci ay jafe-jafe mais moom àddunaam ci li mu ko tënk nee na ci ñetti ponk la ci ñett wala boog ñeenti ponk jaamu yàlla respecté ay kilifaam ku mu mën a dimbale ko ba pare di jéggale moom nee na loolu la tënk ci àddunaam te loolu la nekkee woon nag tamit Serigne Touba ba tey mu laaxu dem bàyyi leen fi mu nekkoon waxtaan woo xamante ni si seexoon nañ kook maam xaar Diouf waxtaan wi nag xam naa dinañ ko eggale fii ak ay bési ñëw ndax waxtaan mu gudd la woon car macha allah am na ay mbir yu bëri yoo xamante ni si baaxee nañu mbiru Serigne Touba waaye tamit waxtaanee naak ñun ba mu nekkee Allemagne ak Senghor ci biir kaso ba bind ya nga xam ne Senghor bindoon na ko ba génne leen ci yenn jafe-jafe yoo xamante ni si nekkee woon nañ ko foofu la ci Allemagne dinañ ci dellu siwaat lii nag ñu koy jaajëfalee Cheikh Ibra Fall mi nekk ci kër gi di sëtam jaajëfalee ko Pape Fall deneen di ko sëtam bu tudd moom itam Cheikh Ibra Fall waaye tamit di ko jaajëfal Birane Fall moom itamit ci sëtam ndax ñoom ñoo ñu yombalal la waxtaanu ñoom ñoo ñu yóbbu ba ci góor gi defe naa ne góor gi nag du ñun dong ñoo fa demoon am na yenn monteurs yi ci toppoon par force dañuy dem doole mbaam gis ko man mi tax boo ma tàggoon yaakaar naa dama fi bàyyi Astou dinaa stop sëñ Ousmane gis nga maam xaar waaw yéeme na trop Dioufène bi moom Dioufène bu am solo la di sant yàlla ci liñ ko gis liñ ko teewee di barkeelu tamit ci këllam bi parce que am nañu chance gis ko it je crois que loolu am solo la am na solo Serigne Cheikh voilà comme ni nga ko waxee rek ni ko Marie waxee ba ngeen di dem na ngeen làqatu tàggoowu leen oto bi de ci buntu kër gi la gaare woon aljuma lañ fi jógee oto bi ci buntu kër gi la gaare woon ñëpp bëggoon a dem ñëpp dem nañu Marie mu ngook repère historique foofu la Francoulaye ma bàyyi nañu jàll ci leneen mu mel ni Astou lii di ñëw mooy dàq ci repère historique ci yeneen i jamono ñuy ñaanal rek maam xaar yàlla xeb dolli yokkal ko ay bésam waaye ñuy ñaan ñu nit am ay at yu mu am Astou Thioub dañuy jàll nag léegi